salaamaaleykum mbokki internet yi suivre tey Yeumbeul Vision ak ki nga xamante ne nii mooy sunu xalaat TV Sénégal tey dañoo ñëw fii ci Catalina jigéen ju mën góor comme ni ma leen koy faral di waxee c'est parce que damay faral di wax ne man ma gis ko ci làmb sama fierté la dama koy wax chaque jour naa leen tey bu may ñemee rek grâce ak moom ndax ba muy metti ñëpp jóge fi daa ñëw taxaw ne maa fay nekk daw ci dara amul promoteur bu ndaw amul bu gan amul bu bees ku ñëw rek day ànd ak yow ci dalam yaram teeyam tey nag maam Cheikh ne du ma def leen lu jigéen ju mën góor laay delloo jukkal sama référence sama royukaay comme ni ma leen koy waxee ndax dama naan te ba ñu jógee dëkk ba ñëw amuñu yaay bi ñu ñëwee dañuy jàppe comme ay njabootam jàppe ñu comme ay rakkam amul kii amul kaa chaque jour boo ñëwee arène nationale na mu mel démb noonu lay mel tey suba nag di journée maam Cheikh lamp production moo ko tëgg drapeau Ablaye Ndiaye ak ki nga xamante ne nii mooy Pape Mbaye R100 ñu ñëw kër Catalina pour bëgg a waxtaan ak moom ci journée bi ndax yàgg na ci làmb mais su ma juumut mu ngi doog am drapeau ci seen xale seen promoteur muy maam Cheikh rakku Abdoulaye Ndiaye doomu Gaston Mbengue kon wàcc na làmb acca ñu bëggalante ak yéen Catalina maa ngi lay ziar. waaw soxna Diarra ñu ngi leen di fay ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp sunu xalaat TV ak Yeumbeul Vision TV ak Sénégal.com maa ngi leen di nuyu. Catalina bi nga nekkee ci làmb lan moo la indi ci sponsor ci làmb kan moo la njëkk ne dugal ci làmb wala yaa xool ba xam ne war ngaa dooleel làmb rek nga ñu indi sa sponsor. waaw tout d'abord damay nuyu képp koo xam ne yaa ngi bokk ci làmb muy mag yi ba ci xale yi dooru ñëw di nuyu aussi Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne lépp moom la ak maam lamp bi nga xam ne tey moom ma tudde drapeau bi ba ngeen ñëw fi waaw boo gisee nag tey ma dugg ci làmb sport la donc ñun société lañ ñun bu mën naa ne tey ñun produit kii yëpp la ñuy def daal sport yëpp la ñuy def dañuy def sport yëpp mais li tax ñu gën a fës ci làmb mooy làmb tey li muy liggéey tey ci côté bokkul ak yeneen kii sport waaw parce que làmb mën naa ne presque mercredi ba samedi dimanche dañuy tëgg donc semaine bi dinañ ci tëgg 2 à 3 fois donc loolu moo tax ñu gën a fës ci làmb ji mais ñu ngi laal point yëpp. tey maam Cheikh xëy na la dafa tuddee drapeau ban yëg-yëg nga am ci tuddee bi la maam Cheikh tuddee drapeau. waaw mooy li ma waxoon ci télévision ba rek tey nee naa su ma nangu woon tey maa ngi nekk ci sama 100 drapeau ba ci Serigne Modou Niang yàlla ko yàlla yërëm bëggoon na ma tuddee père Bekaay bi ñu fiy tëgg bëggoon na ma tuddee Abdoulaye Ndiaye mii di magu maam Cheikh bëggoon na ma tuddee jéey ñoom loo promoteur gars yi ñu bëree bëgg nañu tuddee mais man sama patron dafa doon tere affaire lamb affaire drapeau boo gisee tey ma nangu ko parce que maam Cheikh la te ñun dañoo bokk ci kër Cheikh Ibra ñu tuddee ko suñu maam Cheikh Ibra muy tàmbali di dugg si ci arène bi ni ma yow laay tàllal loxo pour nga jig ma te loolu dafa diis dafa rëy waaw te xam nga nit bu fekkee dafa bàyyi buntu kër yëpp li nekk ci stade bi bëri ci jigéen mu ñëw taamu ma ci man ni ma yow laa bëgg commencé samay làmb pour nga jig ma dama lay sargal loolu moom def lu nangu ko loolu tax ma jël drapeau maam Cheikh. drapeau bi ñu gis ñu gis yaa ngi ci préparation yi Catalina ak famille bi parce que dama gis nga dugg si xale yëpp jël ko yàq famille bi. waaw man moom ku ma xam-xam ne yaay Fall la juddoowuma ci kër papa yaay dog donc maa ngi juddoo ci këru famille ku sa waajur yoroon ay soxna yu bëri nga am ay doomu baay yu bëri loo def da ngay yàgg ginnaaw macha allah donc man moom ma juddoo Diourbel surtout kër Cheikh Ibra màggee kër Cheikh Ibra donc jaar Ndar ci sama côté kër papa foofu tam macha allah ñuy famille bu yaatu te du ma bëgganteeg nit ñi nit duñ ma bëgg du ma nit ku fermé wu mais nag du ma nit koo xamante ne nag ku jóg yàpp la waaw loolu moom ci man. ñu gis ak sa presse bi jaaykat yi ba ci axlu làmb Catalina bu ñëwee sponsor ne làmb ji ba mu jeex ñëpp dañ koy wër muy loolu noonu. waaw loolu mën naa ne juddu la rek parce que tey jii man dama juddoo ci kër bu mag a mag ñun fi ñu dëkkoon sëñ Modou Moustapha Fall moo ko sañtaloon sama ay maam nekkoon na presque plus de ay juróom-benni mag ñoo xamante ne ñoom ku ci nekk ak waa kër ñu dëkk ci benn gox ñu ñuy woowee waa Njàngbaabu sama ñoom maam nekkoon ay cuubkat donc loolu ne ci ñoom ñuy faj ay buumi gàcca xam nga tey li may wax rek ma ni butéel bi li mu def rek la kubéer bi dee tey oto yee bari tabax yi bari jesneer yi bari ba duñ xam kan mooy kan waaye xam borom juddu yu mag yi ñooñu ba léegi ñu ngi mais léegi
ba jëlee ba sil ñu sant loo meññ ma parce que moom mënuma cee bokk te duma baax duma yaatu macha allah ndax suñu famille dañu baax dañu yaatu. Catalina drapeau bi maam Cheikh am yëg-yëg tudde la ko nga gis mu nekk fierté ci yow koo romb ne ko sama drapeau xëy na tey face à face su Talla de Guiers moo tax ñu bëri ñëwuñu mais biñ taxawee arène nationale sax ne Catalina ñu bëri dañoo waajal xëy na suba ñeneen ñi dinañu ñëw pour bëggalante ak yow tey ñu waaj suba fa yéene dem arène nationale nan ngay waajee bésu suba ay yaay Catalina. waaw ñu ngi koy waaj comme ni ma la wax rek dinañ añ dinañ lekk suñu fruit dinañ naan suñuy boisson kii naan suñuy eau sumon sañse ba rafet ànd ak suñuy mbokk dem stade waaw xam nga nit moom bu la seetsee foog nga teral ko ñun loolu lañ xam ñun loolu lañ xam parce que man nee naa la jarbaatu suñu Cheikh Fall Baye Diouf laa ak si Cheikh Ndigal ñu xadi loolu mi ko jur ak Mamadou loolu jur sama yaay ñoo bokk baay doon ñu ci def lu baax rek ak teraanga bi judd moo tax li may gis ni dara ubbul sama bët xam mënoo judd ci sàkket màgg ci ban dara di la fëkk yow yaay màgg tabax étage comme li xew léegi rek ku màgg tabax yor sa oto bu tooy ñu ne waajaa nga waaye mais ku wéet xam yaay kan boo seetee sama juróom-ñaari maam ñëpp ay góor lañ famille gar bi pire laa bokk ci néegu ndey ba ci néegu baay ndax waa kër Abari Gueye Abari Sarr ñoo mel ni sama bàpp donc man baaxama war man li may wax chaque jour nee naa man bon waruma tey bu ma jugoon di defi lu bon sax dinaa reculer parce que baaxam daañ fort daañ ree sama xaritu comédien yi ñëpp dinañ ñëw ñu def fi ay prestation ci journée bi door a dem ngoon bi stade incha allah kon war nañu mën a waaj suba incha allah seen promoteur moo ñu woo di xale bu yaru comme ni ma leen koy waxee am yar nee naa la xale bu yaru la yàgg na ci làmb ci kenn xamu ko ku fàttaleku ne moom mooy jaayal Gaston Mbengue bi ci ba mu koy jaayal léegi su ma juumul yàgg na xale la nit mënu ko ràññee ci nit ñi kon bu génnee tey ne damay tëgg làmb da cee bokk ndax dama naan pot bi bu duggut ci ndaale amul fenn fu mu dugg ndax pot ndaa lañ ko xam kon maam Cheikh ngàcce ngaalaamaa yow mais nag dangaa laalaake comme ni ma la ko waxee ndax dangaa dugg bawol te foog naa ne ñun dañoo feer ci li ñu doon ragalu ñoo taxaw fenn ni ay bawol duñu ay bawol de pire dañoo judd fu ñu war a juddoo damay faral di wax ne nit ki boo ko xamul dee ko wooyee mais wallaay boo demee fi ñu dëkk naw ñu xam ñun mooy kan ndax famille bi ñu bokk tey ñu ñëw ci làmb maam Cheikh di xale Abdoulahat Ndiaye mooy sa mag wàcce nga Gaston mooy sa baay wàcce nga ci tànk koo topp Makan Mbengue bu Gaston xaali Mbengue ak yeneen promoteurs yi ñoom jëy seen ñuy waajal journée bi suba journée bi nag lépp dina ci am ndax maam Cheikh nee na xale la buy doog a dugg ci làmb waaja na ko nu ne waaye suñu yaay Catalina it waaja na ko nu ne na ngeen ko xaar suba Catalina xale yi ak ni ñu war a ñëwee suba ak làmb ji drapeau bi tey booy dugg si stade ni la nit ñi nar a teeroo yëg-yëg boobu waaw dina doy waar mais ay surprise a ngi ci tey boo gisee ñii di wàcce chaise yeeg baas yi ñii maa ngi ñoo may liggéey mun naa leen ñu ci bari tudde nañ ma doom parce que boobu sax nekkuñ ci man ndax cofeel rek tey ñu ngi dëkk ay yëmbal ay jaxaay ak fu ne bàyyi seeni jabar bàyyi seeni doom nekk nii sama kër di ma liggéeyal ba heure bi loolu yaakaar naa am na lu ñu sekk lu rëy waaw parce que man ni may doxe la man tey bu may liggéey boo ma fekkee ci biir terrain bi doone maay kilifa ga damay suufeel sama bopp damay jàpp ci liggéey bi parce que loolu la ma sama waajur bu góor yare waaw nee na nit du bew nit du fuuy nit du rëy loolu si ñëpp laat moo ko doon wax maanaam te kàddu yooyu ñu suñu papa joxoon ci lañu nekk ba nëgëni moo tax dara fukk tey man nekk responsable événementiel ak nekk directrice ak nekk présidente ak moom lépp laa yemale ndax loo rëy boo dee ci suuf si nga jëm loo rëy rek li nga sama papa naa wax boo dee ci suuf si nga jëm amal la njëriñ nit day am njëriñ doo am rek téye pour sa bopp mais partager jàppaleen ñi nga tane te bu xaar ñu lay laaj loolu lañ ñu yare loolu la ñu xam moo tax fu ma nekk ak fu ma dem nit ñi danañ ma géew loolu xawma ci dara sama juddu la te noonu laa mel ba ci sama doom yi may jur sax xam nañ ni man noonu laa mel ñaama maman loo yor joxe soo paree naan ana sama yére bii ana sama yére la parce que noonu lañ ma yare man tam bëgg di partager te di may mën a partager nii soo mayee ma jooy barki Serigne Saliou noonu laa mel waaw xëy na nag mbaakol gi ñu ma tuddee la mbaakol dafa am ful la acca foofu laay duggee borom ngirool borom njàpp ndal borom dookaan ak xawbaan sama sëriñ la man sama yaakaar tey ëllëg Serigne Saliou Mbacké Saliya wala bës ku ci am question ci Catalina
waaw man damay ñëw ci Catalina ak tur bi nga xamante ne moo nekk ci làmb ji déjà moom sax moo gën a oyof tur bi nga xam ne moom la am ci làmb ji ñu gis ni mu fi mu teg journaliste yi promoteurs yi ñëpp fi mu leen teg tolluwaayu làmb fi nga xamante ne fi la toll fan la Catalina di wax ci loolu. waaw comme li may wax chaque jour rek tout le temps boo gisee bu may wax damay tàllal loxo société yi pour ñu génn parce que damay xool yéen jigéen ngeen déggoo li ma naan leen li ngeen di daj parfois bu ma leen rombee stade sama yaram day daw daf may dal parce que man am naa doom ci semaine bi ma am doom Balla Gaye war a bëre ak Tapha Tine keroog sedd bi sax daf ma doon dugg stade mais dama sol jiin dem liggéey ndax boobu sama patron tàllal na ma loxo te engagé wu na mais dama dem def ko c'est en 2012 boobu laa ëmb sama doom bu góor donc ma gis coono boobu ma doon daj ni mu mettee ak yéen ñi aussi nga xamante ne ay jigéen ngeen yéen a ngi daw yor caméra bi des fois nga tase koo xamante ne day yor jikkoy sekkee nag njaween fël la saaga wala def lii du tee nga gën a brave di foncer donc loolu moo ma gën a motiver man ba may pousser sama patron muy ñëw ci làmb ji di jàpp promoteurs yi aussi nekk ay promoteurs yi xale am yaakaar lañ ñëwee rek parce que gis nañ tonton Gaston gis nañ Aziz gis nañ ay ñoom Assane Ndiaye gars yooyu yëpp réussir ay jéen ñu ne ah comme suñu mag yi ñoom réussir nañ ci làmb ñun aussi dañuy réussir ci làmb donc moo tax société yi tout le temps ma leen di wax ñëw leen jàpp waxewuma ko neen la déedéet mënoon naa ñoom ñooy jënd produit seeni soxna seeni doom seeni yaay seeni jabar donc ñun liñ leen mën a delloowee njukkal rek mooy bu ñuy def dara di ci yëngu ñu ñëw jàppale leen te boo xoolee jeunes léegi ñëpp a daw wuti làmb donc foog société yi aussi jàpp ci état aussi jouer rôle am état dafa war a jouer rôle am parce que am na fii ay structures yu mag yoo xamante ne ci côté télécom ak yépp dañoo bokkoon ci làmb ji mais pourquoi ñu génn boo amee sa produit bu bees nga ñëw jaay réussir ko loolu mooy comme si da ngay utiliser nit ki donc il faut aussi ñu jàppale làmb bàyyi di leen utiliser te ñëw jàppale leen il faut ñu ñëw génne xaalis bi amul promoteur bu mag ak bu ndaw mbër mu tuuti mi bëre sax dafa am yaakaar bana ndeyam ak baayam ko yóbbul dara donc pourquoi pas société bi ñëw jàppale ko 1 million bañ koy jox wala dara dana faj turu donc bu ko defee réew mi day gën a dox di avancer loolu daal moo tax ñun ñu daw ñun waa SIAD société industrielle alimentaire et divers ñëw di jàpp ci lamb ci ñu ñëwaat rek ci Catalina ba tey ñu gis ne tey li nga wax sànk rek soo amee ñëpp dawut si la ay jamono metti woon na naka ngay def distinction entre ñaari nit yooyu nitu tey ak nitu démb waaw bon comme li ma sama maam di wax rek sama maam daf ma doon wax ni ma nit ki su fekkente ne bugg la bu ko ñooru te loo am bokk ko man pour man kenn bañ maanaam man damay jàpp nit ki dafa xamul nit ak ñàkk intelligence moo tax muy bañ nit mais yàlla buy bind doomu aadama du tàggu kenn da ngay xëy suñu borom bind la sa wërsëg mu teg ko ci sa loxo kenn mënul xañ daal moroomam leen te yéen a ngi ànd bokku leen structure bi ngeen nekk mais pourtant yéen a ngi soudé bu ànd et ci li ngeen di dem nii suñu borom da leen di ubbil wërsëg mën ngeen dem ba suñu borom ubbil leen ci beneen société jël leen wala leneen ak leneen ak leneen parce que nit ki bu ngeen di soudé bu rek suñu borom da leen di ubbil ay buntu mais boo gisee nit mu lay ñooru fexeel yow nga dugg ko moom dana dem ba xam yaay kan dana la bëgg man dal na ma dalati na mais quand même man li may wax rek yaay Fall laa kër Cheikh Ibra Fall laa juddoo maa ngi fa yaroo fa donc ñun façon bu ne gis nañ ko gis nañ nit ku baax gis nañ nit ku bon gis ku lay ree bugg la yooyu yëpp dañ koy gis mais dañuy doxal rek comme ni Cheikh Ibra waxoon rek dañuy ëmb ñëpp uuf ñëpp ñi man ñi gën a bon sax laay gën a uuf que ñi gën a baax boo demoon tey ci société bi ma nekk koo tàllal micro boo ma ko laajee ca gardien ba laay commencé door a yéeg ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy manœuvre yi man ñooy samay xarit man ka ne ca bureau ba kilim ba di ko ëpp dama koy ñaanal rek yàlla na am oyof gi ma am parce que àdduna amul solo te yére du dara oto du dara yooyu yëpp ay deuxième la daal waaw donc nañuy jéem a tàppe xol yi bëggante dafa am solo waaw dafa am solo ki la bañ xëccal mu ñëw yàgg dina la bëgg dala xam liñ naan bu bañi démb nangoo seeni pexe moo jubul ñuy kontaan ci foofu nga génn léegi mais Catalina liggéey bi ak famille bi tey li nga wax sànq ne mosuma nangu ay drapeau parce que fii statut bi toll la
tey nga defal ko ki nga xamante ne ni mooy Mame Cheikh histoire de l'encourager parce que comme day soog a ñëw mais voilà en tant que jigéen ak famille bi yenn relation yi et tout est-ce que mettiwul aussi waaw c'est dur mais quand même man mun naa ne bi may dugg ci sëy sama borom kër ci ni rythme bi la ma fekk ci rythme liggéey bi ci la ma fekk ci la ma xame te ñu ngi xamante ci liggéey tu comprends donc man toujours li may xool mooy sama diggante ak sama borom sama doom yi comprendre nañ ma ci rythme bi lañ juddoo parce que ku ci nekk dama liggéey ba heure accouchement ma daw principal accoucher donc mayu suñu borom la sama raq bu góor bi ndeysaan Serigne Mbacke bi fi nekkoon daf ma daan wax ne ma yow est-ce que doo joolaa wala njaago ndax yow yoroo suñu rythme yow da ngay daw rek doo sonn ma ne ko du loolu bëgg-bëgg la man li may def dama ko bëgg donc peut-être bi may liggéey metti woon na fi ñu ma defee des formation muy EXP Momentum maa ngi leen di nuyu de passage Marianne Bathily metti woon na fa salaire bi demeewul woon noonu mais boobu maa ngi wut xam-xam pour ëllëg mu mën a diriger te tey mooy résultat yaa ngi nii tey macha allah maa ngi diriger xam-xam bi dugg na ñeme naa ku nekk affronté yow ci terrain bi xam naa ne doo ma mën côté marketing surtout loolu nga ñëw ci li nga wax sànq rek jigéen ñi ana lan nga ñi ngay conseil xale yi nga xamante ni bëgg nañ tey nekk nañ ci début bëgg tey buñ demee ba ku ci mel ni Saliya bëgg a toog ci télé boppam te instant bi début yu metti na lan nga koy encourager bon gis nga début boo gis day metti danga ciy gis lu nekk mais man conseil bi may njëkk a joxe mooy amal fulla d'abord fexeel ba fi ngay liggéey bu ñàkkal sa bopp fayda bul may benn góor mu rentré la ba ngeen di séq yenn yoo xam ne bu ëllëgee doo mën a siggi bu la suñ borom siggilee loolu dafa am important man EXP laa ne woon ku ne xam na ne milieu góor ak jigéen la woon tey jii man bu ma neexee daagu fa parce que dem naa fu ne dugg nañ fu ne mais xamoon naa may kan te ñoom góor ña fa nekkoon ne xamoon nañ kan mooy Catalina boo ma waxee ñu ne cay doomi amee Cheikh donc loolu dafa bokk ci fulla ak fayda nekk jigéen taxuta wayadi taxuta manqué bu ku jóg rek yàpp la waxuñu la ngay guux say lex ak des trucs comme ça mën nga am fulla di kaf di ree waaye nag limite te ci limite boobu ak sa ñafe bi ngay ñafe ci la suñ borom di ubbile buntu wërsëg te jigéen dara jomb ko pourquoi pas mën nga nekk directeur télévision wala nga am sax sa télévision bopp wala rajo te jombu leen de dinañ ko waxaat incha allah daañ toogaat bu ma ñëw ma ne ubbi sama ay dara société wala dara ngeen ñëwaat fa ni ma Catalina waxoon nga ñu lii mais Catalina leen rek laa lay wax ndax nga wax message bu am solo léegi mooy da nga ne métier bi da nga cee dugg avant ngaa sëy yàlla def nga dugg ci sëy c'est que comprendre ci métier boobu la la fekk looy wax tey ji góor yooyu nga xam ne amuñu compréhension boobu bon loolu moom toujours man dama ko daan wax su ma demaan télévision bu ma doon remercier ki ma sama borom boole woon ñuy sëy tout le temps dama leen doon wax ne leen jërëm leen jigéen parce que jigéen mënoo ko fekk ci teraangaam nga takk ko ci teraangaam bëgg ko ci génn ah man de Guèye Charlotte Babacar duma ko nangu macha allah ndax sama liggéey man mooy sama doole man bi may xale ba léegi musuma xaar papa wala yaay wala mag tout le temps je me débrouille pour gagner sama bopp sama vie donc loolu moom conseil bu ma leen di jox la sëy dëgg la sëy dafa neex baax na mais looy sëy tamit bu tamit ci looy def ndax àddina dafa tëriti te góor dafa sew donc booy liggéey wutal sa liggéey bu baax nga téye su la góor gi téyee nga yor sa liggéey su la téyewul nga yor sa liggéey ndax jigéen ñu bari dof nañ ñii am nañ ko waat ñii a ngi ci hôpital yi tëdd te góor moo leen koy teg te dañ leen di fekk seen côté liggéey ne leen bàyyil dinaa la yore yow it amul jàpp la nga bàyyi sa liggéey et tu seras la perdante malheureusement donc man conseil bi may jox ku nekk parce que noonu laay doxee lu ma la nopp sama bopp laa gën a nopp ak sama liggéey ba pare door lay nopp conseil boobu tey koy jox message bi may waxaat rek tey looy wax xale yi nga xam ne ñoo jël gaal bi di dem te bàyyi seen réew bàyyi seen famille bàyyi complexe gis nga am lu ci gaal gi du Italie du France du fenn man dem naa Italie dem naa Paris maxu suba teel mën na la ko seedeel ak dem ko gisee man bi ma demee dama doon jooy pour ñibbisi bi ñu amee retard pour ma ñibbisi Sénégal parce que gisuma fa lenn lu fa tax doomu aadama di yéeg ci gaal bay dee ci ndox yi jaru ko fa wallahi lazim sama grand frère moo ma doon dugalal ay euro man Espagne maa doon jox gars yi ñuy ndékki gars yi fa nekk foofu ca Italie
damay wecceeku sama euro ñu di ci lekk di njëkkante pour daw jëndi ndékki donc ñi xamul ñooy daw ak rey seen bopp mais buñ xamul la nekk Europe danañ dal man bu ma déggee ku naan jël na 20 millions di ko investir di daw di dem di dugg ci gaal yi man dama naan kii xamul la fa nekk gars yi lekkuñu naanuñu de bu ñuy waajee ñibbisi dañuy defar man gis naa ndaw soo xam ne biñ demee restaurant bi ñu nee dañuy añ dama leen duma lekk wallahi xasim dama foogoon feebar bu bon a ko dal tellement mu ngi jeex mu ngi sonn ñu ne ma glace gi la te elle a fait plus de 8 ans foofu këyitam di doog a génn mu ne ma dafay jël 2 mois pour dem na kër xaritam Milan pour defaraat yaram ak yooyu pour ñibbi ma ne ko yéen nag yéen a ñuy rey su ngeen dikkee teen am yaram am lex dawal oto ñu ne tekki nga alors que yéen a ngi dee fii il faut xale yi dellu ubbiwaat seen xel yi te dal mais tey ji man Alima Niang ñoom Vanessa Bibiche Camara ay Rokhaya Kol ñooñu ñëpp tey alhamdulilah ku ci nekk yaa ngi fondé sa famille yaa ngi sant yàlla yaa ngi liggéey donc nit ki du yàkkamti benn dërëm mooy dem bu nekki fukk munoo commencé tey amee milliard suba ku la ko wax dalay nax wala mu ngi def loo xamante ne du àndul ak liggéey bi liggéey dangay dal suñu borom fulal la ko bu ko defee nga nekk léegi bokk ci gaa yi tekki rek ñu rafetlu kàddu yi tekki mbiru suñu borom la waaye du mbiru ay dem Europe damay ñëw ci suba encore ba tey xam nañ ñi suba dinañ fi xaar magu làmb yëpp incha allah ak yéen sax dinañ fi xaar àdduna dinañ fi xaar ñëpp lan mooy relation Catalina ak Ahlou Lamb waaw mooy ma waxoon sànq suñu rek papa yi Ahlou Lamb dama nekk ci yàgg tey mun naa ne promoteur bi ma njëkk a liggéeyal Assane Ndiaye la ndeysaan jour bi ma koy njëkk a liggéeyal Géejawaay booba miinaguma sax bagage yu làmb dama boole blouson yaak t-shirt yaak yëpp dem jox ko sama chauffeur ba moom it ñu yóbbu ko ci beneen événement bu ñuy def ndeysaan ñuy xaar ba ay 15 heures blouson yi ñëwul maa ngi lox maa ngi tiit parce que sama patron war na ñëw donc jaar naa foofu yëpp ci làmb man sol naa blouson sax daw daanu te boobu maa ngi jóge ci accouchement bi Balla Gaye kii donc làmb dama ci dugg dem ba am ci amour waaw am ci amour bu ma ko dal bu may seetaan man bu ma tëggul làmb du ma dem stade parce que mënu ma xool ay dóorante violence bëgguma ko donc moo tax tout le temps sax may wax gars yi nañ moytu violence waaw magi làmb yi aussi ay papa laa fa am tey ku mel ne Pàccu tey sama papa jëkkër mu doon sëyal tey jii moom Pàccu ñoom ñaar ñoo bokkoon benn fu ñu nekk police ba biñ may takk ñoom ñaar ñu ngi daaf donc Pàccu sama goro la sama lépp la Pàccaam moom sama nijaay laa koy wooy bi ma jógee Makk fi la ne ba xaaju guddi donc ay ñoom tonton Cissé bu may lim duma pare tonton Bira président CNG noonu la ma fonke naw ma bëgg ma xam nga nit ki la bëgg rek moo la sonal man ñoo ma bëgg man cër laa leen jox mais ñoom dañ ma bëgg te ki la bëgg rek moo la sonal waaw donc loolu mooy sama relation ak mag yi ku am jom ku nangoo liggéey ku gëm sa bopp ñu bëgg la fi ma jeexale mooy kan mooy Catalina Catalina waaw Catalina d'abord surnom la mais man sama vrai nom c'est Maam Soxna Jeng si la Gueye maamu sëñ Saliou lañ ko tuddee ki jur yaayu sëñ Saliou soxna Fat Jaxate ak yaayu sëñ Ablaat ak sëñ Soxna ak sëñ Mbàkke Jaxate donc kooku lañ ma tuddee ma juddoo Diourbel màgge diggante Diourbel ak Saint-Louis parce que mbàpp Saint-Louisien la donc kooku mooy Catalina kooku mooy Maam Soxna mais Catalina bi c'est un surnom donc comme dama ñëwoon Dakar pour def si coupe et couture réussir ma ko ma arrêté ba gën a Diourbel donc sama benn copine magam Alima ne ma ñu dañ leen loo koo xamante ne free na xam yi pour côté marketing ma ñëw on a fait le test ñu def ñu essayé Marianne Bàcc c'est vu que ni man am naa talent bi ñu defal ma formation en marketing communication donc ñu nekk EXP donc comme bi ñu nekkee EXP dañ doon def nag ay podium on faisait des animations donc comme man bëgguma woon ñuy jël sama tur bi di koy wax ci podium yeeg yooyu ak sama yeneen collègues yi dañu doon wax ñu ay surnom donc
comme man j'aime trop Catalina, actrice, ak Sébastien, donc j'ai pris le nom de Catalina. waaw ba Catalina bi nag law moom du ñu wër tey ci côté marque soo dee soxla doo ma xam mais il suffit que nga ni Catalina rek ñu la ah voilà. toujours un nom de travail. acca moom jaara. acca merci beaucoup mbokk yi lii lañ leen jëlaloon ñu bàyyi Catalina mu tàggoo ñu tëj ñun ak yéen tamit ci suba ndax fii moom dañ fiy fanaan dañuy fanaan ndax ñun bés bi dañoo ñëw. bien sûr Catalina looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo d'abord mooy di leen remercier yéen ñi parce que jàmbaar ngeen franchement maa ngi leen gis keroog stade tonton Gaston tamit man bi ma fay àndal ci déplacement bi dérangement bi di remercier aussi sama grande sœur parce que fii ñu nekk sama grande sœur ma bokkal ndey ak baay la mooy sama taawu yaay taaw mooy yaay sama kër yaay lañ ko waroon defee Yoff mais dañuy peinture moo tax ñu def ko kër sama grande sœur fi lañ ngéntee sama doom yi donc moo tax ma ñëw defee ko fi sama taawu yaay muy Fan Diagne Tata Fatou lañ koy wax ni Tata Fatou donc di ko remercier di remercier jëkkëram aussi sama grand frère la parce que ñaari yaayee bokk ndey ak baay ñu jàmm loolu la ñuy sëy donc maa ngi remercier Bass di remercier aussi équipe bii nga xam ne ñu ngi ci biti di indi chaise yi ak bâche yeeg yooyu muy équipe bi may liggéeyee doon jël lépp teg ko ci loxo Ndiaye parce que moom mooy chef d'équipe bi léegi moo du xale Ndiaye donc pour mu wasaare ko ci xale yëpp au fond du cœur kontaan naa si ñoom awma seen fay parce que heure bii ku la fi toogal rek muy yéen muy ñoom awma fayam ku la yëg la donc lu ma leen yëgoon benn dinaa ko yokkaat parce que gis naa ne am na lu ngeen cër bu ngeen ma jox waaw donc sant yàlla la daal waaw sant di gërëm sama ñaari waajur malheureusement sama papa waroon nay fekkee parce que je l'aime tellement dama naan wax su ma amul góor bu mel ne sama papa du ma sëy dama naan wax sama papa dafa coofe dafa bëri dafa am coof dafa baax góor bu mel ne sama papa lay am pour sëy malheureusement fekkewul mais nee na ma dina baax j'ai vu que ni mu ngi baax sama yaay aussi maa ngi koy ñaanal mu ngi Espagne waaw pour mu ñibbisi waat ci jàmm namu nañ ko samay grand frère sama magu yaay bi ndey loo def Touba seen màggal bi ñoom ñëpp daal toute la famille Lo toute la famille Guèye Abari ah mënuma xàjjale parce que boobu ak famille Faaleen bi kër Cheikh Ibra ñëpp rek ba ci Abdoulaye Ndiaye sama jàmm sama xarit ñoom ñëpp donc maa ngi gërëm ñëpp képp koo xamante ni la am nga tuuti cofeel ci man maa ngi lay gërëm même ñi amul cofeel gi sax maa ngi leen di loof parce que man dund yaay Fall laay dund ku ma bëgg naa la ku ma bëgg naa la bon rendez-vous bi incha allah xam naa à partir de 10 heures de doomu Cheikh Ndigal yi dañuy ñëw wàcceel ma kaamil ndax samay doom nee nañ ma bàjjen ñoo day wàcceel kaamil donc dañ may wàcceel si kaamil ay 10 heures xam naa à partir de 11 heures képp kuy nitu làmb mën na ñëw 11 heures midi fii la ñuy añee sama kër sœur bi grande sœur bi mu ngi ne d'ailleurs taa Fatou fii la ñuy añee def suñu yu baax daal def yëfi Baye Fall doore dem stade balaa may fàtte aussi maa ngi kukku sama doom bi ndax bu ma demee damay rey bu ko seetaane sama maam laa ko tuddee bi may dem màkk dama ko ñaan ci ajaratu rasul ma ñëw ñibbisi suñu borom may ma doom bu jigéen dama ne woon góor wala jigéen bu ma amee góor sama pap bu dee jigéen sama maam kumba kukku maam kumba mbaaraan Fall ak sama taaw Adja Marème Niass Diouf ak sama doom bi ne daara ji dama dina ñëw Cheikh Ahmed Tidiane donc ñett ñooñ la ma suñu borom may ku mu bëgg rek na ma ñaanal ma fekkee seen njëriñ acca yàlla la yàlla def nga fekki seen njëriñ ndax seen njëriñ suñu njëriñ la ndax seen mbégte mooy suñu yitte ci la ñuy dox Catalina lañ leen jël si loolu dina rendez-vous suba fii la bu leen ko la non foire ku ñëw ba biir restauré bi rek terrain basket bi rek wool Catalina ci numéro dina yebal ndaw mu jël si la ñun moom toog leen xaar bi dañuy fanaan dégg bu baaxee ñu daal